dugal fii di benn site e-commerce boo mun a amee bépp produit ak service boo soxla ak suñu personnel bi nga xam ne dañoo compétent et qualifié. télé bii nag ni nga ko gisee nii nu mu rafetee design bu rafet simple boo ko gisee doo ko foogee mais télé bi écran bi blindé la. télé bi boo ko dóoree du toj. instant yii nii bu nga si texté non. faux plafond dafa nekk liggéey bu xaw a spécial. am na loo xam ne tamit pour extérieur la maanaam si biti. comme je suis en partenariat avec Google fii. te lépp mi ngi si biir. képp ku ma soxla rek boo duggee ci Google fii. orientation bi maanaam bu. waaw di la wax ni rek tey dañ leen indi le volupté musc Tahara. volupté musc Tahara. ku ko bëgg da ngay dugg dugalfii.com nga daal ci si commandé. Infinix dafa nekk téléphone yoo xamante ne sénégalais yi war nañ ko mën a bëgg. sénégalais yi bëgg nañ ko commencé nañ ko adopté. boo seetloo tey ci sama boîte yi nii da nga gis ne dama cee def benn sticker bu orange. maanaam téléphone bi boo ko jëndee nga dugg ci dugalfii.com nga jënd ko. Orange dina la may 10 gigas de connexion directement. ñun nag ñun ñooy waa Bambinerie 2T ñun dañoo suñu spécialité mooy lépp loo xam ne maman soxla na ko ak bébé moom la ñuy accompagner. indi nañ leen ay extension musculaire ay rouleau abdominal ak ay poignet ay barre de poignet. d'accord ak ay correcteur de posture. d'accord ñoo xamante ne dañuy tegal sa loxo ci foofu. multimédia moom spécialité am informatique la. d'accord lépp loo xamante ni matériel informatique la rek boo ñëwee ci suñu boutique donc ko fay fekk. ñoo ko bokk képp koo xamante ni. soxla nga produit loo multimédia mën nga dugg ci dugalfii.com. jeex na ko fa am. loo soxla rek dugal fii am ko. ñu fàttali leen rek ni que tous ces produits sont disponibles sur dugalfii.com da nga fay dugg choisir say articles ak nu mu mënti toll nga toog sa biir kër dalay fekk si ci moins de 20 minutes bu la neexee tamit nga contacter ñu ci 33 867 90 76 ou bien 77 267 20 20. Assane Mbalaxal ngéwël bu Pape Diouf lébu yi boobu lay ñëw def léegi waaw. ana lébu yi ani lébu yi ani waa Sali ani waa Somone pare ngeen bu ñu sew dinaa ci xam dara léegi waaw. Narir kero gogo nyalange sabayno narir kero gogo nyalange sabayno nana yaay njogundoy bilay bajimi yaay soy mata sila xari jobe ngone ñeme yaay sa sik jaay ak aduman jaay bilay abu dem ak bayu mare kero gogo ñalange sagayada Papa Diagne Basirou Diagne Marème Diop mun ma dir Diop kon Marème Diop li bu borom Dakar Njaay Marème Diop keroog bëggo ñalange sa bayada c'est que ça va la san loxoy fii loxoy ani waa Pikine c'est que sama la sang ma yekkal baay biram borom fukki fi ak ñaari ci Dakar suba leen woyale nana na leen ji lebu
loxo yi fii rek fii ñu waxtaan fii rek fii Lébu Maari Maram Ndoy Lébu Farsa Tilo ana Lébu yi Lébu loxo ca kaw loxoy kuy Lébu sa loxo ca kaw lay Seydina lay Isa lay Maxtaan lay Alasaan maam li maamu laayoo ne woon ngeen jotatul ma dëgg laayoo lay Maxtaan bër ma jiboot laay laay su ma leen wayalee naanaan na leen ji naanaan na leen ji Lébu ñu gumbe Tilo su ma leen wayalee naanaan na leen ji naanaan na leen ji Lébu Tisa loxo lay Seydina lay Isa lay Maxtaan lay Alasaan maam li maamu laay ne woon géej gërëndul ma dëkkee laayo kuy Lébu jugal jaayo ani ngeen Lébu yeey kuy Lébu jugal jaayo ani wasali wasamon dégguma leen ani waa Grand Yoff ani waa Tëngéej ani waa Pikine oh Lébu oh sikki jaatu man jaayi abu dem ak bay maase Lébu Maari Maram Ndoy ñu gumbe ma ñëw pare ngeen pour ñu gumbe ana Lébu yi xanaa fi amay Lébu ana Lébu yi xanaa fi amay Lébu fii rek ñu gumbe ay Lébu lañu fii ay Lébu lañu fii ay Lébu lañu fii seen loxo ca kaw fii ana Lébu yi fii waaw doxal kaay le kuy Lébu jugal jaayoo yaa ngeen jëfati waa Sali yéen a ngi baax est-ce que show bi yéen a koy yëg mi ngi baax ah nii rek lañ koy defee macha Allah. Merci beaucoup Ablaye Grand Yoff ak waa Grand Yoff Aïcha Pi. Aïcha merci Ablaye.